mbokk yeeg xarit yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun di ñu topp ci li nga xamante ni ci la ñuy yëngu tabarkalla macha allah li ma leen ko waxee soxna Mbaye ak moom fu ne lay génn waaye damaa gis ne seen site bi dafa am solo lool te may sàkku ci ñëpp nag ñu bàyyi ci xel di abonné di aimer tey partager li nga xamante ni moom la ñuy def ndax njariñ kese la Kër Mbaye nag nii lay demee saa su ne rek fu ne lay fël tey maa ngi fël ak waa Buzz SN te yaakaar naa ni duma ko réccu te yéen itam yéen ñi ñuy topp du ngeen ko réccu bu ngeen ñu toppee ba ci kanam di ngeen xam lu tax dellu siwaat nag ànd ak koo xamante ni tey yaakaar naa ni du gan sax ci man waaye nag gan la ci man ci Buzz SN ndax dañu fas yéene soobu ci liggéey ndax ni nga xamante ni gis naa ko mu indi ci ak joyanti ci lu jëm ci wàllu liggéeyam ak wàllu staff bi nga xamante ni moom moo ko wër ndax damay wax ne ñii gàmmu ak ñii raas dem du ñu benn donte nag saa su ne ñooy bokk mbooloo mi junju doy na borom xel sëriñ Cheikhouna maa ngi lay nuyu di la may nga nuyoo ak mbokki internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. barkeb borom Touba barkeb borom Touba wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare soxna Mbaye ñoo ngi lay nuyu bu baax di la wax ne namoon nañ la ndax di tax ñu namm la mooy xam nañ ne sab jataay njariñ rek lay doon te xam-xam rek lay doon di sant ñëpp di leen gërëm di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ku wér di sant bu baax sunu caméraman bu baax bi ak sunu kilifa gu baax gi nu àndal bu ko defee kon noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin noo ngi ñaan itam yàlla nanu yàlla waxloo te dégguloo leen bi jaahi Cheikhul Khadim ak sa yaakaar naa ni doon a toog ku ñuy présenté di laaj fan nga dëkk ak loo doon ak ci li ngay yëngu xanaa dañu ciy cuqat ci lenn rek ci wàllu waxtaan fas ko yéene séq ak yow su ko defee mu doon première étape ci njariñ yi nga xamante ni dañ koy indil askanu sunu gaal ak ñi nekk bitim réew waaye sëñ Cheikhouna dama bëgg nga ñëwal ma metti yi nga xamante ni moo am ci wàllu ñaan. waa xam nga soxna Mbaye loolu moom ñi nga xam ne yàgg nañ maa topp yàgg nañ maa suivre ci may wax may alerté xam nga ñaan dafa bari ay jafe-jafe yu ci nekk yoo xamante ne si ñi ëpp ci ñi nga xamante ne si ñoo koy waral mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ne métier la moo xamante ne si képp ku jug rek mën nga koo def ba tax na léegi internet yomb koo gis rek mu jug taxaw ci internet bi di wax naan maaman nga xam ne mënatoo xàmme boroom xam-xam bi ak ki nga xamante ne si day ras dem comme ni nga ko waxee sànq ñi nga xamante ne si nag li ñuy def jàngiwuñ ko ba xam ko yitteeluñ ko ba mën koo taxawal ñooñu nag en général problème yu baree bari yoo xamante ne si day am ci biir tool bi mën naa ne ci foofu lay bawoo loolu nag mooy waral may faral di alerté bu baax a baax ak di faral di wax lu baree bari nit bala nga ko ñaanloo dafay baax nga xam ko xam fa mu dëkk nga xamante ne si tey jii soo jugoon bëgg a dem ci moom da nga xam bis boo xamante ne si soo jugee da nga mën a dem àgg ba ci moom ak ñaan yàlla itam lim laaj dafa bari lim laaj bari gum bari moo tax sëriñ bi itam mënut di disponible chaque jour su ko defee nag ndax nit ki tey su nekkee ne dafa am ci yow yaakaar ñëw nga xoolal ko ay mbiram gis ay mbiram mu jël mbiram wekk la ko kooku il faut que rek nga sonn ci mbiram def li nga xamante ne si maanaam moom la mbiram laaj pour que yow nga mën a am sa résultat ci moom su ko defee nag li ci ëpp solo daal te ñi nga xamante ne si lu baree bari ci yëf yi ñoo ko waral mooy ñi nga xamante ne si dañoo jekk saay rek jël seen ay téléphone ubbi seeni page internet tàmbali di wax nga xam ne ku ci wax ba noppi rek da nga naan kii mooy waaja te fekk ne amaana boo demee ba gëstu wala boo demoon ba ca moom da nga xam ne li muy wax ak la am dafa wuute ndax soxna Mbaye su yàlla dafa dogalee ne da ngaa jàng xam-xam ci réew mi ba xam li nga war a xam jàngi ko ci bitim réew xam li nga war a xam soo dellusiwaatee day am yoo xam ne soo koy dégg sax reetaan daf lay jàpp dëgg la ndax ni ma ko faral di baaxoo waxee rek dafa am yoo xam ne képp kum newul ci yow mënoo nekk cheikhul asrar lasraar nag nekk mbir moo xamante ne si tey su ko nit bu jàngee ba xam ko damay faral di wax ne fital la ak fital nag saa bu ko ëpp tiiréer yoree neewaana mu tiir mooy wala mu dóor te du jam bu diiree rek day jam dëgg la rawatina nag tiiréer boo xamante ne si dafa yor loxo bu jub ba noppi yor ak fital ci àll boo xamante ne si bu naat la rab yëpp ne fa loolu mooy xam-xamu lasraar saa boo ko jaaree fi nga ko war a jaar rek
pour nga tiiri ko ci yittey doomu aadama bi mu mooy loolu moom du yomb ndax xam-xam la boo xamante ne si ala kulli hal boo ci ñaanee boo ko jaaree ci yoon wa nga war a jaar la nga ca bëgg yàlla suñ borom subhaanahu wa taala da la koy defal am na solo xam naa conséquences yi ci nekk yëpp nag suñ bëggee toog fii di ko détaillé du jeex ndax dafa bari waaye daal nit ki nga xamante ne si moo ñaanlu moo war a xam ki muy ñaanloo gëstu état wu xam-xamam gëstu bu baax a baax fan la dëkk gëstu bu baax a baax lan mooy yitteem ba noppi gëstu ak ragal yàllaam akuk dëggoom akuk jubam ba noppi door a jug jëm ci moom pour mu ñaanal ko waaye su dul loolu rek nga xam ne yow nit ki da nga koo gis nii rek xamoo ko xamaanoo ko xamoo fu mu dëkk joxu la benn adresse boo bëggoon a dem ci moom mënoo dem ci moom nga yëkkati sa xaalis yónnee ko ay problème yu bëree bëri lay jur waa mën na cee am Buzz SN la ñu àndal ci ay leeral ànd ci ak ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikhouna Diop yaakaar naa ni leer na naññi dinañ ci ñëwaat ci yeneen i détails parce que des fois itam ni mu ko waxee kuy ñaanlooti fexeel ba xam ki ngay ñaanloo wala ki la nekkal fii xam ka muy ñaanloo kan la parce que ba ci même juum ci wàllu numéro yeeg wàllu staff bi yooyu yëpp daf ciy joué ba tax na léeg-léeg daf leen di indil ay gàllankoor waaye moom nee na moo bañ du bàyyi ak lu ñu mën a wax ak lu ñu mën a jëfe rek ku toog ak moom di nga xam ne lépp dëgg la looloo tax du bàyyi waaye Serigne Cheikhouna damay ñëw ak yow ci wàllu seet rapidement parce que émission bi du yàgg damay ñëw ak yow ci wàllu seet Serigne Cheikhouna lan lay seetee waaw xam nga ñun seet moom dama koo jàngale ci lu baree bari ñi nga xam ne yàgg nañ maa suivre yàgg maa topp xam nañu jàngale naa ko ci ay tableau jàngale ko ci ay ramlu def ci yu baree bari yoo xamante ne si ñi nga xam ne raw na leen bu leen neexee buñ arriéré tuuti rek danañ mën a dem ci yeneen émission yi seetaani ko suñ ko dégloo dinañ xam bu baax a baax liñ jàngale ci mbiru seet dëgg-dëgg ndax ni nga ko waxee tey jataay bi du gudd ndax mel na ne waxtu wi xat na waaye su ko defee rek danañ ci ñëw tuuti ci niñ koy faral di waxee seet bari na ay façon ñun yàlla daf ñoo nattoo yor nañ fukki seet ak ñaar yoo xamante ne si genn guñ ci seetal nit mën nañ ko génneel mbiram biiram ak biteem waaye ñun nag seet gi nga xamante ne si maanaam moo ëpp lu ñu seetee tey mu nekk seet gi nga xamante ne si moo gën a wér mooy seet gi nga xamante ne si mooy ilmu nujum mooy xam-xamu biddiw ndax doomu aadama bi ko yàlla di bind dama koy faral di wax léppam dafa tënku ci mystique léppam dafa tënku ci ay chiffres adduna bi itam bi ko yàlla di tabax lépp dafa tënku ci ay chiffres tubaab bi itam li muy réaliser ci àdduna lépp pour mu réaliser ko day dellusiwaat ci chiffre kon loolu daf lay wan ne doomu aadama mbiram lépp dafa dellusiwaat ci chiffre mais dafa dellusiwaat ci mystique bari na itam ñuy critique mystique mais damay faral di wax ne mystique ak doomu aadama dañoo yàgg doomu aadama bi muy gane si jamono rek automatiquement ci lañ tàmbali di mystique ci moom ndax nit ki day gane jamono ci misaal mu gane jamono alxamis ñu ne léegi nañ bàyyi ba alxamis ñu door koo tuddal ñu door a siiwal aw turam loolu mystique la buñ àggee ba ci bis ba itam dañ naan faawu ñu rey xar mi ba noppi door a wax tur wi nga xam ne imaam dana liqaam nodd ba tifli tur wi ñu rey xar mi ba xar mi sedd ñu door a wax ne gone gi kat tudde nañ ko diw nangam siiwal tur wi loolu mystique la d'accord gone gi tamit su demee ba am ñeent fukki guddi ci kaw suuf ñu ne nañ ko dëbbal saraxel ko ay nag loolu itam mystique la su demee ba am 1 mois wala 2 mois et quelque ñu ne nañ ko wat doomu aadama yi su demee ba faatu itam ñu rayalaat ko nag yooyu yëpp saraxel ko d'accord loolu itam mystique la kon su ko defee mystique ak doomu aadama yàlla moo ñu ko bindaale mënuñoo tàqali ko su ko defee nag booy seetal nit ci xam-xam bi nga xamante ne si mooy ilmu nujum dama koy faral di wax dafa bari juróom yoo xam ne képp kum néewul ci yow mënoo nekk sayxul asrar mënoo nekk koo xamante ne si da ngay ñaan ci xam-xamul asrar di ci am résultat mënta nekk ñaan yàlla nangu ko nag bépp jullit mën na ko waaye nag dafa am yoon woo xamante ne si saa boo ci jaaree ala kulli hal yàlla daf lay may ndax nit ki tey pour mu mën a nekk ab saykat seetkat faaw day xam ilmul adat xam ilmu tabia nag ñu baree bari dañ ci am ay njuumte yu bari tabia yi mooy nataamu yi rek mooy suuf si ak ndox mi ak sawara si ak ngelaw li su ko defee yooyu doomu aadama boo gis dafa am bu mu ci bokk foofu nag dafa amaat ay sew-sew ci biir nga xam ilmu tabia itam nekkul ne nga xam ne kii ci suuf si la bokk wala kii ci ndox mi la bokk waaye loolu daf lay dimbali tey ci boo bindoon ab xawaatim boobu da ngay mën a xam ba xam kii nii ci ndox mi lañ ko war a defal wala xawaatim boobu kii ci biir suuf lañ ko war a defal wala xawaatim boobu dañ ko war a wékk ci ngelaw li wala xawaatim boobu dañ ko war a taal soo fekkee koo xamante ne si xawaatimam dañ ko war a wékk ci ngelaw li ci garab
nga daal di dem suul ko itam da ngay indil nit ki problème bu rëy boo xamante ne si damay faral di wax ne bari na ñu yàgg bitim réew mënuñoo taxawal dara bari na ñu yàgg bitim réew lu ñu yor mu dem bari na ñu yàgg bitim réew bañ fa nekkee ba tey ab brique mënuñu koo teg fii wala mënuñoo am ay kayit te fekk ne sëriñ moo diisal seen mbir moo gàllankooral seen mbir ba lépp luñ dugg rek loola day daal di diis moo tax nag nit ki pour nga seetloo nit da ngay xool sëriñ boo xam ne kii nii ku xam-xamu seet la mu seetal la ci lu wér loo xamante ne si man damay faral di wax ne képp koo xamante ne si da nga may seetloo boo toogee ci man bu ma la seetalee te gisuma la waxuma la sa mbir waxuma la sa biti booy dem yóbbaale waatal sa xaalis su nekkee ne da nga ma ko envoyé woon tamit sooy dem da nga ma ko envoyé woon tamit bu ma la seetalee gisuma la retiré waatal sa xaalis nga yóbbaale ko ndax nit ku ci nekk ful la ak dignité da nga ko war a wutal sa bopp ba saa bu la nit seetalee te gisu la bu ko rusee bu ko wax ne ko kat ay la yéwén sëñ bi lii nga wax nii ak li nekk ci man dafa wutee ndax nit ku ci ne yow yaa gën a xam sa bopp bu sëriñ bi waxee li nga xamante ni si nekk na ci yow yaa xam nga ko su nekkee ne sëriñ bi li mu wax newul ci yow it bu ko rus ne ko automatiquement li nga wax du dëgg delloo ma sama xaalis waaw bu ko defee itam bu la ko nangu te di loot nga xam ne kii nii du kuñ war a ñaan loo ndax xam-xam moom banqaas la yoo xamante ne si saa bu ci nit jaaree rek bu wàccee di nga xam ne kii nii jaar na fa mu war a jaar ñaan lu ci seet lay commencé ndax ñaan lu ci seet lay tàmbalee ndax seet mooy buntu ñaan te lépp looy dugg rek faaw nga jaar ca buntu ba pour mën caa dugg d'accord su ko defee tamit soxna Mbaye man saa bu may seetal nit dama koy génneel ay saraxam wax ko biddiwam wax ko lan mooy tabiam wax ko lan mooy malaakam kawam wax ko lan mooy malaakam suufam wax ko itam maanaam lan mooy couleuram wax ko lan mooy bisam génneel ko ay saraxam te damay faral di wax ne saa bu la sëriñ seetalee wax la say sarax wax la ne la ci bis sàngam nga bokk wax la yi nga war a def nga doxal loolu benn semaine te gisoo ci sa mbir soppiku ba yëg na yow sa mbir soppiku na bu baax a baax tegal te xam ne lam la seetal wérut sëriñ bu baax yàlla na ko yàlla yërëm Cheikh Mouhidine Samba Diallo dafay faral di wax ne jaaro bu ñu la ko joxee nga takk ko fukki guddi ak benn te gisoo ci sa bopp soppi ko bu baax a baax bàyyil te xam ne jaaro bu baaxul seet itam noonu la demee saa bu ñu la seetalee wax la ne la say mbir lii la nga doxal loolu fukki fan ak benn wala mag sa juróom-ñaari fan nga génn say sarax jaar ci yoon def yi nga war a def jaar ci yoon yi nga war a jaar waaw ndax sarax bal la waaw boo ko defee gisoo ci sa bopp changement maanaam nga doon lijjanti ay këyit ñu woola ne la yomb na wala nga doon lijjanti aw yoon ñu woola ne la yomb na wala nga doon lijjanti soxna wala nga amoon ay jafe-jafe wala yooyu ñu woola ne la loolu sotti na nga doxal gis ne lii nga def nii kat amul benn résultat bu mu jur ci sa mbir bàyyi ko te xam ne kat kii nii lim la wax demeewul noonu am na solo ndax waaw seet daal mbir la moo xamante ne si soxna Mbaye man damay faral di wax ne nit ki saa bu ko yàlla nattoo mu yónnee ma turu yaayam ak date de licence am photo loxo nday jooram bi yónnee ma ko danaa ko wax ay mbiram biiram ak bitéem d'accord danaa ko wax loo xamante ni si su ma ko waxee baat bi mu may njëkk a tontu mooy ba ma dalee seetlu ba tey seet gu mel nii wala seet gu leere nii mosuma ko gis ndax lépp lu ne ci biir dañ la koy décortiquer ba mu leer nañ insha allahu taala waaw donte yaa ngi ci biir réew mi wala nga nekk bitim réew boo ko contacté ci numéro yooyu nga xamante ni moo nekk suuf écran bi ci wàllu seet dana la ci jàppale bu baax a baax mais des fois nit ñi réclamer ndax demande bi moo bari wala lan moo tax Serigne Cheikhouna di naqaree jot léeg-léeg ci wàllu seet boobu xam nga wax naa ko sànq ci lu gaaw rek ci suñ début waxtaan Serigne moom waaw boo gisee Serigne bu disponible boo xam ne foo ko wooyee jot ko rek da ngaa war def ci moom attention te xam ne newut ci liggéey bi waaye ci téléphone yi la ne soxna Mbaye soo xëyee tey ñun heure bu ñu xëyee fukki nit ak benn la ñu seetal 11 personnes 11 personnes rek la ñuy seetal d'accord tey su nekkee nag 11 personnes yooyu dañ leen a jël ba noppi maanaam duñ jëlaat keneen ndax li tax mooy dañu bëgg képp koo xamante ne si yónnee nga ñu sa xaalis maanaam balaa def 1 heure de temps wala def 2 heures de temps ñu seet chaque seet ci lépp loo xamante ne si aju na ci man la koo yónnee nga mën a xool xam ne lii nii itam ñu la liggéeyal maanaam jaar nañ ko ci liñ ko war a jaar teg nañ ko ci liñ ko war a teg d'accord su ko defee tamit bu ñu jugee ci loolu daal di dem nag ci nopp yi nga xamante ne si dañ koy faral di liggéey ak ñi nga xamante ne si ñoom la ñuy faral di jëflanteel ci lu bëree bëri d'accord man nag dama koy faral di wax man côté téléphone yi waaw dafa am ñoo xamante ne si spécial ñoo ci féete waaw nga xamante ne si soo bëggee si ci ñun ci ñoom ngay jaar ñoom ñoo lay jàllasel ci ñun ndax ñun ñoo féete ci côté liggéey bi loolu moo tax téléphone bi pour mu yomb pour mu disponible du yomb waaye képp koo xam ne yàlla dimbali na la ba nga dugg rek insha allahu taala moom pour ñu jëflante du doon problème wax muy lu am solo ci wàllu nopp googu émission spéciale lañ koy wutal mais foog nga wax ma sëñ bi da nga bëgg àll bi trop waaw
waa xam nga lan ngay def ci àll bi. waa xam nga ni ma koy faral di waxee rek ñun yàlla daf ñu nattoo. waaw biñ demee ba defar ba taxawal lii ñu taxawal. mu wuy sinu nit ñi dëgmal ñu di ñu ko defloo. dañoo jël lépp organiser ko. teg ko ci lu leer naññi. am ci bis yoo xamante ne si Touba la ñu nekk. am ci bis yoo xamante ne si Saalum la ñu nekk ci àll bi. li ko waral nag mooy dafa bari liggéey yoo xamante ne si pour nga liggéey ko Dakar du yomb. bari liggéey yoo xam ne itam pour nga liggéey ko Touba du yomb. ndax Touba lañ fay tere dafa bari te ñun foofu mooy sunu base foofu la ñu féete. d'accord moo tax man ni ma amee kër Touba. waaw muy allié ci jàkkee Sëñ Murtala ji. d'accord noonu laa amee kër Saalum goo xamante ne si tey. xeetu noob yi may liggéey ak yooyu saa bu ma jëlee personnes yi ma soxla. foofu laa leen yóbbu defal leen bañ am résultat ma door a ñibbisi. dama koy faral di wax nopp moom képp koo xamante ne si bëgg nga bu la neexee ñëwal sama kër. ma jox la néeg jox la ay jour maanaam. maanaam doguma la da ngay dem Saalum. ñi nga war a liggéeyal nopp. nga regroupé leen. def sa li ngay def. tant que woowuñu la ne la am nañu résultat. waaw doo jóge Saalum ñëw. non du ma fa jógee ñëw. xanaa di nga fa def kon weer. wala ñaari weer non duñ fa sax yàgg duñ fa sax taxaw ndax ñun. nit ki tey su ñëwee pour ñu nobal ko. dañoo am ci kër gi spécial ñoo xamante ne si ñoom ñoo seere lépp luy wàllu mbind mi. d'accord nga xam ne moom jour bi mu ñëwee rek mën nañ koo lëggeel 12 nopp yoo xamante ne si benn bokku ci ak sa morom te benn bu ci ne doyoon na ci mbiram. su ko defee nag li nga xam ne xam-xam bu ñuul la muy xam-xamu fas. ñun loolu la ñu jël. jat ko fas ko yóbbu ko ci àll bi. suñ demee spécial nag dañoo am génn guy goo xamante ne si moom fa lañ koy daaj suñ ko daajee ci guy gi buñ ko defaree samp bi rek immédiatement li ma la waxoon sànq xam-xam la boo xam ne boo jaaree fi nga war a jaar da ngay daal di am résultat léegi su ko defee dañuy dem buñ defee benn fan ñaar gën ngaa yàgg ñett yàlla mën nañoo dimbali ba dañuy dellu siwaat moo tax may faral di wax ne su nekkee ne da ngaa soxla nopp bu la neexee jërul ngay woote jërul dara ñëwal ba sama kër ma jox la néeg nga toog nga dëkk ak sama njaboot toog ma dem defal la li ma lay def su ma ñibbisee boo amul résultat naa la jox sa xaalis nga def xam nga ay wax moom day leer loolu day jar naa woote numéro baa ngi noonu ci suufu écran bi Serigne Cheikhouna Diop moo ko wax defe naa ni loolu leer na ki bëgg nopplu na ñëw ma jox ko néeg ñaata jour lay def ci néeg ba non du yàgg xam nga nit ñi nag tolloowuñ waaw tolloowuñ ay doole tolloowuñ ay niveau d'accord dafa am ñoo xamante ne si mën nañoo ñëw attan nga mën leen a defal noob goo xam ne léegi lay doon wala tay la doon nga dem ñibbi waaw am koo xam ne nag dooleem yëggul ci mu mën a am loolu mais mën naa góorgóorlu ba am noob gi nga xamante ne si ñetti fan nga koy defaral mu dem ñibbi d'accord am koo xamante ne si itam maanaam dooleem yëggul ci ñetti fan waaye mën na góorgóorlu ba am noob gi nga xam ne juróom-ñaari fan lay doon nga dem ñibbi d'accord waaye su ko defee daal loolu ça dépend ci nit ki boo gisee itam ñu joxe loolu mooy nit ñi dañ leen a nax ba wóolootuñ kenn waaye rek nit moom su nekkee ne dañ la ñëwal sama kër nga toog sa ndékki sa añ sa reer maa ko yor sa dara waru la man maa lay jox néeg bi ngay nekk te dara du fa manqué d'accord yaa ngi dégg nga nekk ci état bu normal ma dem defaral la li ma lay defaral ñu wax ba juboo soo ñëwee boo amee résultat fay ma boo amul résultat bu ma fay waaw foofu la wóor gi gën a yem ku bëgg bu benn fan da nga koy am léegi ku bëgg bu ñetti fan bu ko sa doole mënee da nga koy am ku bëgg bu juróom-ñaari fan yi itam kazalika da nga koy am ça dépend ci yow mi nga xamante ni yaay ñuy seetaan ak li nga xamante ni yitteel na la ñor na la su ko defee rek fii léppay leer soxna Mbaye ñëpp ko xam lépp day leer ku fi jaar ku ne tabarkalla macha allah yaakaar naa ni sa xel war naa mën a dal ci moom cheikh bi ñu ñëw ci li nga xamante ni moo sonal gars yi muy wàllu kattan nga yor ci pommade boo xamante ni man am na ñoo xamante ni sax dañ ma doon woo man ki nga fi invité woon ci jamono pommade am boobu ndax mi ngi am ba léegi pommade boobu moom yéeme na de waaw soxna Mbaye pommade bi mi ngi am ba léegi boo gisee itam mu gëjoon a am wax naa la ko sànq waaw dafa bari loo xamante ne si bi ñu nit ñi jubsee wuy suñu jox ñu bopp dafa am loo xamante ne si dañ ne woon duñ ko defaraat mukk nare li ñuy def dañ ko organiser ba képp ku mën a doon maanaam boo ci soxlaa wala nga bëgg ci wala nga woote da nga mën a jot sa àq ak sa yelleef dafa am benn cabine boo xamante ne si dañ ko doon tabax Touba gii ci Aliya ci jàkkee Sëñ Murtala ji ñu tuddee ko cabine Nourou Darayni biñ koy inauguré yàlla dimbali nañu ba sëñ Moustapha mu sëñ Alxaaji Baara di xalifa sëñ Alxaaji Baara moo ñëw inauguré ko spécial cabine bi def nañ ci 30 millions et quelque kii soxna Mbaye d'accord pour pommade yi nga xamante ne si dañ koy liggéey am na sax yu ci jot a yegg si nii pommade yi nag mu nekk ñaari pommade yoo xamante ne si dama koy faral di wax d'accord bu dee poudre bi moom la ñuy wooyee wàcc ma sonn naa maanaam wala wàcc ma sonn naa lañ koy wooyee maanaam poudre bi waaw moom nit ki ngay seqal waaw mooy dem ba bàyyi rek ba bàyyi fëgg gémmiñam ba bàyyi rek wala yow nga sonn bàyyi moom moo nekk nii waaye wàcc moom doo ko def mooy bii waaw mooy poudre bi ak pot si ni mu toll nii du lu ñu naan nag
mbir la moo xamante ne si da ngay nit ki day raxas bopp awraam ba mu set mu jël poudre bi lu tuuti nag boo ci defee lu bari da nga indi musiba waaw lu tuuti rek nga ciy def lu yem fi mu ne lii ma la ci jox nii bu ko nit ki gisee daf koy xeeb waaw waaye su ko yoroon mën naa yàgg ak moom lool te daf koy faj d'accord mu àndaale itam ak benn pommade boo xamante ne si moom it day yokk awra te daf koy dëgëral donc gaam la waaw moom su nekkee ne nit ki awraam dafa dellu wala ay siditam dafa dellu wala su jugee day gaaw a wàcc moom it daf koy dindi moom tuddee ko ñaata temps la koy diwoo waaw moom it du ko diw ci bopp awra bépp ci awra bépp waaye ci bopp awra bi rek lay diw ci cat rek su ko diwee 3 heures de temps day raxas ba mu set boobu bu ko diwee 2 heures de temps day raxas ba mu set maanaam bii poudre bi bu ko diwee 2 heures de temps day raxas ba mu set soog a séq ak soxnaam waaw pommade bi itam bu xëyoon tey jii diw ko pour bëgg yokk awraam bu ko defee 2 heures de temps day dem raxas ko day dem raxas ko waaw ba mu set jàpp ñàmburam d'accord mais pommade bi dafay yokk awra waaw dafay yokk awra xam nga sedd bi jamonoy sedd bu egsee waaw day bari ñoo xam ne seen awra day dellu yëppay bank surtout suñ mbokki moodu yi ndax deret ji ni mu war a circuler du circuler noonu du ni circuler ñu bari nag dañuy jàpp ne seen borom kër wala nangam day fo wala xeet yooyu taamaan demewul noonu mais ñoom sedd bi ñu nekk d'accord mooy waral yooyu su ko defee nag kii nii su ko ci diwee waaw maanaam day delloo sidit yi day yëg day noddantiwaat sidit yi mu jóg su ko defee deret ji day mën a jóg ndox mi day mën a circuler normal d'accord loolu su amee rek awraw nit ki mënta ndaw waa d'accord xam naa sama mbokki jigéen ñi tam ñu ngi may laaj parce que des fois dañuy bëgg a jommal seen borom kër ndax poudre bi ñoom itam mën nañ koo jëfandikoo non ñoom poudre bi mënuñu koo jëfandikoo mais am nañ tey beneen pommade boo xamante ne si boo ñëwee ci cabine Nourou Darayni wala nga woote d'accord pour jigéen la su nekkee ne soxna si da du tooy wala buy sëy day metti yooyu itam en général boo gisee jigéen joo xamante ne si tey ni jëkkëram buy sëy ak moom du ca bëgg rek en général day fekk kooku du doon jigéen juy tooy jigéen su dee wow pour mu satisfaire borom këram du yomb waaye su nekkee jigéen joo xamante ne si day tooy pour muy satisfaire borom këram day yomb su ko defee nag am nañ benn pommade boo xamante ne si pour ñoom la boobu nag ñoom lañ ko liggéeyal xam naa li ci sama kii bi yoroon dafa jeex waaye su nekkee ne nit ki woote na ca cabine ba da koy daal di mën a am boobu su ko utiliser ci awraam insha allahu taala day tooy suy jëflante da ciy mën a am plaisir daf ci ndax fi mu ne am na jigéen ñoo xam ne duñu yëg bànneexu say soxna Mbaye waaw loo defee nag ñooñu daf leen di faj daf leen di dimbali d'accord pommade yi itam am na beneen bonus bu ci am mooy saa bu ñu ko joxee nit ndax néew kàttan wala xeet yooyu lu koy waral dafa bari ñaari rab daf koy waral dañ koy mayaale ay sangat yoo xamante ne si duñ ko jaay dañ ko koy may yoo xamante ne si su ko utiliser su nekkee ne rab moo ko téye woon day dañ su nekkee ne itam maam ndoxam daa formé wutoon wala xeet yooyu tamit su utiliser ñaari yi moom day dañ insha allah d'accord insha allah muy lu am solo loo xamante ni xam naa ni gars yi dinañ jël numéro boobu ci suuf écran bi su ko defee rek daal di mën a jël ci produit yi émission bi mi ngi jeex tàkk mais cabine Nourou Darayni dinaa ci ñëwaat ci niñ ko taxawalee ak lu ko waral ak autorisation bi nga xamante ne autorisé nañ la ko parce que Touba du ay caaxaan te it luñ fay samp lu ne rek dañ koy gëstu xool ko ba noppi dinaa ci ñëw mais cangat ya nga fay def te di ko may gratuitement nga ñëwal ma ci lu gaaw parce que temps bi jeex na waa xam nga biñ taxawalee cabine bi itam ba noppi nit lépp looy def faaw nga di ci jaamu yàlla di ci dimbali nit ñi mbir soo ci nekkee te doo ci jaamu yàlla amoo ci yërmande rek daanaka jërul nga koy def biñ taxawalee cabine bi dañoo jàpp benn bis boo xamante ne si uniquement su nit ki ñëwee ba ci ñun dañ koy may ay sangat yi su nekkee ne nit ki dafa tëju wala liggéey dafa wut ba sonn amut wala dafa nekk nit koo xamante ne si itam day def lépp lu mu dugg mu yàqu wala koo xam ne rab daf koo sonal wala yooyu su ñëwee dañ ko koy dindil spécial ba noppi may koy sangat yoo xam ne daf koy ubbi day jàppandal mbiram day neexal yoonam su nekkee itam dafa nekk jigéen joo xam ne dafa taxaw lu yàgg mënta am doom wala mu taxaw lu yàgg itam mënta sëyi su ñëwee itam kooku dañ ko koy dindil gratuitement yooyu nag moo nekk yi nga xamante ne si chaque dimanche dañ ko maye dama koy faral di wax ne tijji mbirum doomu aadama ba mbiram di dox ba mu mënal boppam kooku moom du ma ci laaj nit fukki dërëm soo ñëwee dimanche point yooyu dama ko bàyyil ba émission bi di ñëw insha allahu taala kon ci tënk rek ñu détaillé ci tënk rek danañ tàmbali 10 heures ba 17 heures waaye chaque dimanche nag 60 personnes la ñu jël chaque dimanche 60 personnes la ñuy jël ñu may leen càngat gratuitement day am ñoo xam ne nag waaw ñoom en général fi ñu dëkk la ñuy ñëw waaw fi ñu dëkk nag nekkul ne foofu la ñuy ñaanee ñun dañoo am bërëb boo xamante ni si spécial dañ ko tabax ngir képp koo xam ne da nga ñoo soxla wala nga ñuy seet foofu nga ñuy fekk saa boo amee looy jàmbat wala yooyu itam foofu ngay ñëw boo amee looy réclamer itam foofu ngay ñëw mooy Touba Alié ci boo rombee gendarmerie bi ci jàkkee si Mourtala ji koo laajte foofu cabine Nourou Darayni mu wan la ko incha allahu taala
yaakaar naa ni leer na nañ ak Buzz SN tout est possible rawatina ngeen ànd ci ak Serigne Cheikhouna Diop ñu bàyyi ko mu tàggoo ak mbokki internautes yi su ko defee semaine prochaine dinañu dellu siwaat parce que nii lañ ko bëgg a defee waaye itam tàllal ci sunu loxo bépp fajkat boo xamante ni wala ñaankat boo xamante ni bëgg nga ñu dalal ci site bi mën nga ñu contacter ci les mêmes numéros su ko defee rek dinañ la dalal ci site bi waaye nag dañ koy seet càmbar ko gëstu ko ndax bëgguñu dugg ci ay caaxaan rawatina nag ñu toll foo xamante ni tabarkalla macha allah dëgg rek la ñu bëgg a jox mbokki internet yi ñuy seetaan kon ku bëgg ñu dalal la wooteel ci numéro boobu Cheikh bi looy tàggoog mbokki internet yi. waaw xanaa sant ñëpp ak di leen gërëm. jërëjëf di la sant bu baax soxna Mbaye. jërëjëf boo gisee ñuy sawar di toog ak yow. mooy xam fi nga teg sa tànk ak dëgg gi ci yow loolu moo tax nuy sawar bu baax a baax di jëflante ak yow. jërëjëf ñoo ngi lay ñaanal itam yàlla borom bi subhaanahu wa taala gën la dolli ak wér. amiin yaa rabbal may la aalamiin tawfiix ak taysir ak képp ku ñu doon seetaan. amiin noo ngi sant ñëpp di leen gërëm. wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. jërëjëf cant ak ngërëm ñeel ko moom Serigne Cheikhouna Diop numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi insisté leen bu leen tàyyi teyit nag fexe leen ba jot ko bu ngeen ko jotee di ngeen gis njariñ di sant di gërëm ñi nga xamante ni ñoom la àndal ku ci mel ni Serigne Modou Touré dinaa ko fi dalal ci plateau bi ndax yaakaar naa ni kenn dootu ko laajte sama diggante ak moom tabarkàlla macha allah di gërëm nag ak xereñ kay xool leen temps bi mu ma jox Modou Lo sama technicien du jour maa ngi koy gërëm di ko kontaane di wax ne woy leen di aimer di partager tey abonné ci li nga xamante ni mooy sunu site bi waaye poudre bi ñàkk ko am wóorul de woote leen jël ci Serigne Cheikhouna ngay jot wala soxna Mbaye mu jaay leen ci ay wax day jeex wàcc ma sonn na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh fi amanillah jaa ngeen jëf